sàll ngaari lam tooro buuru gi de ba ma la xamee ba tey xaw ma ci yow dara lu dul lu baax jàmm tere laate bëgga laate laa xam ci yow ku ñëw sa kër gi dencoo dara amooy poos loo yor jox nga ko jaam yàlla yi barki Serigne Touba Mbacke lu mu am jox na ko jaam yàlla yi waaw di ko ñaanal yàlla ci barki Serigne Fallou Mbacke yàlla na doon milliardaire Serigne Touba barki yonent bi borom xolu or bi borom xolu jamaa bi man maa wax lii man doom laa ci moom mu bëgg ma lool yëg ma lool respecté ma loolu may xale bu tuuti déggoo li ma la wax man ba may njëkk a wax ne ma sa sëy bii dangaa am wujj te sa sëy wujj bii day ñëw lëmbaje sa kër tas ko waaye du ca toog te looloo am barki Alaaji Fàllu weeru Kazu Rajab lañ nekk du ma fenal kenn barki Seydina Muhammad sama bakkanu doom mu ne ma sa sëy bii mu ne ma di nga ci toog waaye xale bi dina ñëw lëmbaaje sa kër ba mu lëmbaaje waaye sama kër lëmbaajoon na ba tas lëmbaaje na kër ga ba tas waaye moom dafa tas te ni ma ko xee noonu la amee barki Seydina Muhammad sàll ngaari lam tooro buudu gede yow yaa baax yaa gën yaa riis taaliba sëñ Fàllu bii dawoo dara yow loo yor joxe nga ko barki Alaaji Fàllu man maa la koy seedee ci barki màggalu Touba gii màggalu sëñ Fàllu gii yàlla nga yokk ni sóoróolu Touba ja yàlla nga doon milliardaire Serigne Fallou te yow boo ko doonee ñëppay am moo tax dañ la koy yéene loo yor joxe nga ko yoroo dara waaye juróom yoo yor faje nga ko seetaanoo sama dara moo amee naqar nga taxaw bu ma amee bànneex nga taxaw sàll ngaare yàlla na la yàlla lafal cat bàyyi laa sa liggéey bi yàlla na nga ci am lu kawe sa njoot te loo ci wax dëgg la looy bëgg a wax dëgg la waaw seetkat yi ci réew mi moom bokkook ñoom mbokku internet yi mbégte ak bànneex dañuy amaat saa su nekk comme ni ñu leen ko doon defalee rek mère Bëgg Fallou soxna Khady tey ñëwaat nañ ci moom fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu macha allah tey nag ñu fekk fi rakam doomam léppam fas yéene jekk sa fegoog ñoom ak jotaay bu xaw a gàtt Bëgg Fallou ñu ngi lay ziar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi lay ziar soxna Ami di ziar kilifa diine kilifa aada di ziar mboolum jullit mu nekk ci réew di ziar ñi nga xam ne bokkuñu yoon muy suñu mbokk chrétien yi nga xam ne dëggu nañ baax nañ maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen yéeg waaye di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi ci bitim réew. ndeysaan am na solo noonu ñu gis tey nga tax toog ak sa doom kii doo ñu ko doon présenté mooy kan. kii mooy soxna Adama Fall. soxna Adama Fall ñu bokk menn maam dëkk Kajoor. ndeysaan ñuy sëttu nag fanweeri damel yeeg ñaar daawul faar ak Amadou Xuma Fall. ba pare ñu ëlbatiku di sëtti Lat Joor ñu yenu bagaas yi nag ca maam yàlla nag juñul ndax maam ju ñu am màtt xali maa ko tax a jàll yoonu jàkkaa ko tax a nooñ may seex yàlla jël sama seex moom it muy boromi mbir lii may def moom lay def muy seet ci ndox di la ci wax lu kéemaane muy ko man nag li muy def muy sama doom dooguma la mu mel ne tey dafa ñëwoon seesi la tombé man ma ñëw seesi la ma nit ma ñëw nga ñàkk ki ñaan lool na ma maa ngi ñooy toog barki seen Fall waa parce que damaa xam ni kéwél du tëb doom jëbët li ci man moo ne ci moom te lii may def moom lay def ku man li muy def barki Serigne Fall muy sama doom di sama rakk di sama lépp barki Serigne Touba may wax ak jëmm jee toog na nga xam moom it la mu wax rek nee naa la famille boo bokkee ñu baax ku ne ci àddina bi nga bokk ak ñu bari man ngeen a bañ a xamante waaye yaayam xamante woon nañ xamante na ak sama yaay ndax yaayam daanaka ak sama yaay ñoo maase muy sama rakk moom it di sama doom di sama lépp ñu bokk lépp lii moo ñu boole woon waaye ëpp na fukki at ak juróom ba mu jàppee ba tey bàyyiwul barke Serigne Touba waaw muy ku baax nag ku baax la moom mais kenn gënu koo gore bu ñëwee ci sama kër gi moo ci gën moo fi man taxaw ci sama kër di ma defaral sama kër di def lépp barke Serigne Saliou muy kinne mee ndeysaan kon nag ñu bàyyi soxna si moom it mu nuyoo ñu ngi lay nuyu soxna Adama maa ngi la di fay maa ngi leen di boo bëggoon wax yow yaay kan mbokk internet yi lay seetaan la nga ñuy wax man maay soxna Adama Fall maa ngi dëkk Fadia kanaa nuyu leen rek ak di leen ziar def seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñu nekk ci kaso bi yàlla na yàlla génne ñu tëdd hôpital feebar yàlla na yàlla yëkkati ñu nekk ci ay jafe-jafe àdduna yàlla na ko yàlla saafara di ñëpp maa ngi leen nuyu ne sama mbokk internet yëpp bàyyi ma kenn ñu ngi lay fay comme ni ñu laajoon soxna Khady rek lañ lay laaj ndax soxna Khady gis nañ nga seesi ko ñu ñëw seesi ko mu ne nañ bi woo man ak sama rakk ak sama doom noo gisee loolu kanaa dafa baax rek sama bàjjan dafa baax rek ndax lu baax ku baax rek ko mën sa borom tey du ko def ndax maa ngi nekk doomam ba pare ma ñëw seetsi ko nga tombé yow nga ñëw soxna Ami seetsi waale ko mu ñëw ni ma kaay bokk liggéey parce que xam na ne ma moom laay liggéey waaye tey bu ko neexoon daan duñ bokk liggéey
ndax loolu bari na ci réew mi waaye dafa ñàkk ñaan dafa baax li soxna ki ne wax sànq ci moom rek moo nekk ci moom noonu la mel mais yombul nga gis sa moromu koo xamante ni yéen a bokk même métier mu ñëw mu yaatal la si di wax say baax fàtte baaxam loolu dafa am foo leen jaar wala nu fa dem. waaw dafa maa bëgg nag. dafa am foo leen jaar ñu ñaar ay bagages ci ay bagages. yan bagages la. maanaam ci li ñu nekk di yëngu dañ leen seeq man ak moom. ci loolu lañ yëngu moom lañ seeq moom lañ xamante. ci moom la ñuy yëngu moom la ñuy def moom la ñu xam ndax parce que loolu da ko doon suñuy maam ñun. waaw yéen a bokk benn maam. ñoo bokk benn maam. ba pare nekk sama papa. nekk sama bàcceel. maa ko dàq seet may moromam. macha allah tabaarkalla. maa ko dàq seet du ma moromam. moo ma jàngal ma sut ko. waaw. maa ko mën xam nga ki la woon yoon bi. dalaa woon nii nappe te damaa woon yoon pare woon ma nii nappe ma gañe ko. moo tax ma mën ko. fépp foo ma woo mu uyu la. ndox mi laa ko gën a mëne. ndox mi laa yëngu ak kurus bi. waaw. damay kurus waaw. kurus dama ko doon rek. samay maam waa. kurus maanaam xasid jàng alxuraan wala wérdu wala. wérdu ah wérdu la. macha allah. mais amuñu jëflante yoo xamante ni si kurus gi nga leen di laal wala si ndox mi nga leen di laal ñan la. waaw bari nañu moom ñu si apagaay. macha allah ku mel ni Mouhamed sama waa ja nekk Europe. macha allah nday buub sama géwal bi. ñëpp incha maa ngi leen di laalal ci ndox bi. te ndox mi ñu ngi koy yëg ñu gis ko. waaw lu ma leen laa njëkk ak Fadja sama doom tamit lu ma ko laala mu yëg ko ci ndox bi. macha allah tubaarkalla. booy faal sama grande sœur. wóoluwul kenn ku du man ci àddina. maa koy seetal fu mu mën a ne ci àddina maa koy seetal. seet kenn doyu ko man rek aada rek aada ma si. mais yow si seet rek ngay yëngu wala da ngay boole seet ak ñaan. waaw man nag lépp laay def damay seet damay ñaan. damay seet damay ñaan. parce que lii lu ñu doon la. du loo xam ne dañ koo fortaatu wala daal dañ koo doon suñuy maam ñun. voilà ko xamul Mali Fall ma ca ngaay mex. dégg nga ko. mooy sam papa. ndeysaan am na solo lool macha allah comme tey yow indi woo bagage yi dañ la fee fekk rek. waaw ñu laaj mère Bëgg Fallou tey lan nga ñu indil tey mère Bëgg Fallou. li ma indi mooy li mu wax rek ñu njëkkee ci lii nee naa la kéwél du tëb doom jëbët. nee naa la soxnaam bi man li ñu gën a gëm te doon ko gëm mooy sarax day ubbi bunt sarax day fànq dee sarax day defar lépp. man nee naa chaque jour nit ñi nañuy insister ci sarax. nit ki mën ngaa sangoo lu ne ñu jox la lu ne nga sangoo ko te la nga bëgg doo ko am. sarax bal bu tàkk la te sarax ay premier nit ñi nañuy xam seeni sarax. mais koo ci ne saraxu rawaan mun la ndox la ak soow. te nee naa la boo juddoo dangay seex sa weenu yaay muy soow nee naa la ndox mi mooy toqantal bi kon saraxu rawaan du loolu. nee naa la nit ki dem na ba ci am na ci ñoo xam tey bu ñu leen doon maye bu ñu rey. parce que borom bagage sañ. nee naa la nit ki mën ngaa nekk boroomi rawaan wala boroomi àndandoo wala nitu rab wala boroomi dendandoo wala nitu ndox. nga dem ci sëriñ mun la dañ laa liggéey danga koy gëm parce que dangaa toll ci état boobu parce que say mbir yëpp dëgër na loolu laal mu yàqu nga ni kii kat la mu wax dëgg la pourtant day sa waajur yàgg ngaa dégg ci moom mu ni la suñu néeg bi de cat rek waaye liggéey ñu jàpp ñu yomb yow sax naa mais xanaa xam ne cat a raw lépp cat moo raw lépp sarax mooy dëgg saraxay premier saraxay fondement ñun daal ñu ngi ci sarax ñu ngi ci sarax ñu ngi ci sarax lépp sarax la barke Serigne Saliou bagage yaa ngi fi ndox maa ngi fi këll bi nga xam ne day faj aajo waaw seet gaa ngi fi ba tey këll gi nga xam ne tey jii fii danga ci def ndox naan ñetti yoon ñaan li nga bëgg naan nee naa la bagage yëpp a ngi fi lii tey am na ci loo xam desitu càngaay la am na ndomba guñ la ci defal nga takk ko foo nekk ci biiru nit yaa leen di féete kaw ku la liggéey dee bu la kenn liggéey lii nii nee naa la saabu bi mooy desitu càngaay keroog fekkoo ko fi waaye nee naa la soxna Xadi mooy social bokkut ak bi ma la joxoon hôpital Fann lii duma ko bàyyi jëmmi jee leer na ko 2009 ba léegi ma di ko def saabu eau de javel njàmpe perkal barki démb la fi ka nekk hôpital Fann ma ni ko jaar fi aw ma woon jot su may génneel nit léeg-léeg sarax dama ko ci boole lii nii saabu la saabu bi tey lu ma la ci coppatil bul ko xeeb boo ci sangoo ci kàttanu suñu borom bul tiit bul ragal barki Serigne Saliou nee naa la cuuraay yaa ngi fi seet gi nag moom du fen nee naa la noob gaa ngi fi leget gi mooy saabu bi gis nga lii ci digg bi mooy saabu ne ñi ñuy waajal saabu bi boo sangoo benn yoon rek di nga xam ne sangu nga suuroo suuraay li bar bu tàkk la leget bi fi mu ne maa ngi defaraat parce que danga koy tëj ñetti fan doo koo sol leget gi fi mu ne nii am na borom
borom place bu mag bu nekk Sandaga moom bii. moo jël bii. moo jël bii sànq la yónnee xaalisam. ci suba gi parce que saabu bi ku ko xamul rek. sab bi moo ko dul jël. ki bayra la képp koo xamante ni xam protection la. ndax saabu bi mën naa ko ñam man mi ko ñam maa leen koy wax. dëgg neexul ñëw leen ngeen jël si saabu bii. tàqali ko lépp loo xamante ni nekk na seen yaram muy gàllankoor muy cat muy jafe-jafe yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg tijjeeku sax. ñëwal nga jël ci sab bi lii nag moom du fen lii mooy pitaaw. pitaaw mën naa wax lu passé ñun daanaka ndox mi ci la ñuy gën a insister. comme li sama doom ba moo tax bu may seetal nit ci ndox mi laay njëkk ndax ndox moo lay wax sa rawaan wala sa rab wala sa àndandoo wala sa dendandoo. pourquoi yéen ndox mi ngeen gën si focus. am nañu mënul ndox nag. da ngeen a mënul petaaw da ngeen cee aayu. am nañu mënul ndox man def fi ëpp laa ma ne ndax pitaaw yi mën naa ci mais ndox mi moo may wax sa rawaan te rawaan lay dëgg saraxu nit ki dëgg ba ko bëggee gis ci ndox mi laa koy gisee. parce que rawaanu ndox moo ëpp ci doomu aadama yi ak dendandoo ak àndandoo. nitu rab ci ndox nga koy gisee. gis nga sarax mooy dëgg saraxay premier te ndox mi moo koy génne pitaaw yi mën nga koy sànni foo toll di sànni pitaaw sëy rek la lay génneel ak ngoro ak xaalis waaye pitaaw benn bu ci ne day wax nag du fen ndax pitaaw mii benn bi fi mu ne bii day wax bii ngay gis fi mu ne nii yëngal naa ko lii sëy bu dëng la wala sëy bu tas mu def werante xel ca ku góor ka ak ku jigéen ka lee sëy bu tas sa waaye day taxawal beneen sëy lële ne la ku jigéen ki day sekkere ku góor ki sori ci kaw kayit gi mu war a jàpp yoon wu sori dem mu defaat ba tey ngoro gu tas fële taxaw pitaaw yi du fen de benn bu ci ne day wax lii day def mbégum ñaari pitaaw waaye ku jigéen ki daal du mooy jëm ne mu def góor goo xam day xel ñaar ca la muy lijjanti te sotteegul mu defaat ba tey naqar buy dem mu def ba tey sarax xar benn melo boo xam dañ ko war a yeew mu def jigéen joo xam ni feebar bi dafa jàpp benn côté bi mu toog benn place borom bagage sa dafa yàgg ci moom mu defaat ba tey lii ngoro la goo xam bu tasee tiimal ma ko bu baax lii ngoro jeeg la mais ngoro jeeg gi bu tasee jigéen jee ko tas ay jigéen ngoro jeeg la bu tasee jigéen jee ko tas mu def nag jigéen ja ca ngoro ga dañ ko joxoon ñetti ndabi cangaay dégg nga moom lañ ko joxoon mu defaat ba tey fii buntu bu ubbeeku la mu def gudd fanu jigéen gi fii taxaw mu def ba tey jigéen ju mag ji day waxal góor gu sori gële da koy ñaanal xam naa ni waajuram bu jigéen la moo tax waajur dafa am doole dafa am solo ndax ngërëmul doom mi ngi ci tànku waajur su jigéen lu man ci góorgóorlu na ko góorgóorlu donte la yàlla jeexal na sa diggante ku góor ki ngay sëyal sax góorgóorlu ngir sa jabar mën nañoo jéng waaye duñ laal suuf ndax nee naa la jigéen bu góorgóorloo te góor gi góorgóorlu yàgg sëy day tas ndax góor buñ ko dee muñal war ta xëntee jabar man tey da ngay ñëwaat ci seet gi ba tey rek waaw dégg nga mu defaat ba tey lii góor gi day xel ñaar pour wax ak góor gu sori ji waaye suñu waxee seeni kàddu du ànd ci kaw nag lu mel ne alal ci la ñuy wax mën naa doon it alalu góor kilifa gu mag gu dëdd waaye yow ñi ngay wax alali miraas ñoo ko fekkee wala ñoo xam nañ ko wala man xam naa ko góor kilifa gu dëddu la ñuy wax ci moom affaire miraas waaw lii ñeent tànk la yoo xam ne mën naa doon sa toxu bi mais di nga fa am mbég ndax buntu kër ga fa mu ubbeekoo baax na taaj nga fa ndab nag toog nga fa ndab ba taaj ko fa baax na lool toog nga fa ndab ba taaj ko fa toog nga fa ndab ba taaj ko fa baax na mu def xel ñaar ba tey taxawaat mu ni yaram bi diisoon na ndigg li doon na metti fan yi mais day baax coono la mu defaat ba tey lii ku góor la koo xam ne mi ngi wax ak keneen ku góor mu def ba tey ca kaw ngoro ga lii mooy ngoro jeeg waaye kii di ngoro jeeg gi dafa ëmbaat ngoro jànq waaye jeeg bi la wërsëgam gën a ànd ak moom barke Sëriñ Fallu léegi jeeg bi wala góor gi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan rek waay woo leen ko borom seet yi wér te wéru yaa ngi nii mu seetal la mu génneel la sarax sa bopp bi oyof tond bëgg faam naka bagage gaa yi ñu ngi lay woo gaa yi ñu ngi bëgg gaa yi ñu ngi kontaan gaa yi moom ci bëgg la ñuy kii ndax ku woo bëgg fàllu bu dee dangaa nekk bitim réew 20 minutes laa la may di nga dégg lu leer di nga ne foo ma xame bu fekkee ku nekk Sénégal bu dee ku nekk Sénégal di nga ne kan moo la wax samay wax ki sori na nga ma ci gën a yéem ndax ki sori sa rawaan dafa sori te dañ koy xëj nee naa la lii du fen ki koy waxay fen nee naa la seet ku ci xamul looy wax demal nga toog ku ci mënul looy wax demal nga toog ndax bopp kese du ko yor nee naa la ki mën a seet dëgg bu yëngalee benn yoon bu mën naa bàyyi wax la lépp bu dee li muy wax mën na ko ndax la lay wax
day mel ni day taxaw ci sa kanam naan la lii la lii la lii la lii la te loolu lay doon nee naa la seet boroomi bagage a koy yor seet nitu rab a koy yor seet borom rawaan a koy yor nee naa la nag du fen tey seet nekk na loo xam ne du lu ñuy caaxaane du lu ñuy fowe mën a ji nag bari na waaye ku wéet xam sa bopp barke sëñ Mbàkke soxla loo foofu la ñuy ñëw ak yow bëgg faal parce que gis nañ marché bi passé sëriñ si bari na wax ji bari na ku nekk yaa ngi wax ku nekk yaa ngi génne am na ñoo xamante ni vaar nañ leen vaar yu métti mais gëm naa ne yow kenn vaaru la nan nga jàngatee réseaux sociaux yi ak sëriñ yi waa li ma ko jàngate mooy man lépp suñu borom laa jiital mat sa bërki dem bi gisoon naay xërëm yi gis naay lépp waaye ba mu xëyee taw la ma sëriñ Fallou wan ni ma taw tay bii képp ko ma xam seetaan sama estat damaa xëy togg laax ba pare olbatiku ne taw bii Sénégal day gañe taw bii wane na ko Sénégal day gañe te ba mu dëgëree ba dëgër ba mitti benn bi mu doon ñoo ko jël te ñoo koy gën a jël barki Seexul Xaddim mais loolu gisee sëriñ yi nga xamante ni ku nekk yaa ngi yor sa làmmiñ di wax ñime te dëgër fit yàlla la ñeme wala ñoom yàlla la ñime kay nee naa la soxnaa mi toog naan accident yi dina bari sax erreur la gis nga làmmeñ dañu ko mooñaale te làmmeñ ne ngi ci balaa nee naa la sénégalais du fen du inventé wax mën naa yokk waaye sénégalais du fen nee naa la waaye dëgg dafa jafe ci sénégalais waaye nee naa la Sénégal gii ñu baax ñi dañ fee tëdd te Sénégal di dañ di boroomi rawaan te Sénégal gi buñ jee 18 millions personnes nee naa la 1 million ci bon di dox lu bon di atte lu bon nee naa la xol la yàlla njëkk a atte yàlla attewul jëf nee naa la xolay dëgg xolay lépp teyit xolay kii teyit dëgg bari na waaye nee naa la am na ci ñoo xam ne duñu nangoo waxandoo parce que mën a ji dafa bari te ñi naan mën a yépp du ñoom ñi nga xam ni ñoo ne ci dëgg di def dëgg di nekk ci dëgg te nit ñi am na ci loo xam ne boo ci insisté wax ci sax dañ naan kii gis nga kam doon danga koy ñam ba xam lan la tàngal boo ko maccul doo xam ban tàngal la mais ñu gis ne suba Sénégal day football moom Sénégal day football à 16h lan nga ñu mën a wax ci match boobu suba ndam Sénégal moom ndam rek ba suñu xel dalee li fi romb gën naa métti li gën a métti nañu saraxe comme li may wax rek ku xëy génneel saraxu ñetti doomi gura ñaari weex benn bu xonq suba la lan suba la àllarba tàmbali la dañuy tàmbaliwaat barki Sëriñ Fàllu Sëriñ Saliou dañuy dal alxuraan talaata la waaye àllarba loo tàmbali maa toog ak moom sëñ bi wax ma ko tàmbaliwaat ngeen di def ndax bee dañu woon du dem ñu taxaw naan kii ñépp ni du dem man ba taw bi sotti ko Sénégal àjjuma nekkuñu ci nawet waaye daa xëy di taw asamaan si lëndëm muy xiin taw bi mu sedd guyu keroog laa ni Sénégal dañuy am ndam te dañuy gën a am ndam saraxewaat leen suba ay dàll nee naa leen tànk dàll la ku mën a jënd cereeg laalo saraxe ko suba cere bu la neexee nga xëy jënd sa mbuusum cere def ci benn mbuusum laalo nga joxe ko tànk laalo la ak dàll jëndal guro yu xonq yu weex te jënd soow nee naa la Sénégal dañ ñoo moo ñaale soow moo ñaale ñu ndox nee naa la te ndox mais wër àddina te ndox dafa baax yéen sóor yi nag bu ma leen mënoon a digal leen ku ci xëy di nga jël sa butéelu Evian nga ñaan ci ni bismillahi rahmaani rahim naan ca ndox ma daal di sëlmoo la ca des barki sëñ Mbàkke soxla loo ndam rek xëy leen ngeen jël ndox Evian ngeen naan ci ñaan ci yàlla suñu borom tudd yàlla ku xëy na nga tudd 19 fois basmala bismillahi rahmaani rahim ba muy fukk ak juróom-ñeent loolu nga leen di digal fukk ak juróom-ñeent barki Sëriñ Fallu ngeen naan ci ndox mi sëlmoo li ci des neel ña ngeen di jàkkaar lool naan naa leen sëlmoo naa leen barki Sëriñ Fallu la ilaha illallah kon ndaw mu sedd buy daal di ñëw barki Sëriñ Fallu est-ce que mais fan yi ñi ngi dégg am na ñoo xamante ni ñoom waxuñ si football suba bi mais dañoo wax ne Sénégal mooy jël coupe bi loolu nan nga ko gisee day gagné non day jël coupe bi waxuma waxi suba nag dina xam nga suba bokk ci coupe bee ci des bu suba jàllee dañuy dem jëli coupe bi day ma ni bu suba jàllee xam nga day des beneen dañu indi coupe bi jox ko Sénégal tegal ñu ko fi ñu noose ko ñu feete ko day ñëw Sénégal dañuy kontaan ndax dañoo ne ci weeru
laa ilaha illallah muy maam Limaamu Laay waaw ak weeru Kazu Rajab ñu ne ci weeru Kazu Rajab weeru Soxna Jaara borom asbil suturi asbil xumuri kasil xuyóori bilaa ki daay yaaman ajaaba maani sajaaba xabli li jaaba fi sandi daay Sëriñ Fallu yaaye jàppaleel xale yi Sëriñ Fallu yaa taxaw ca makkatal muharram naan fii doomi diw ak diw a fi tëdd maam Seex Anta Mbàkke de nañ ko fi bàyyi barki Sëriñ Fallu ndam rek la Sénégal bëgg ndax lu ñu am Sénégal a fii ñëwaat te kilifa diine yu baax yi yéen a fi tëdd ñu jëm nag bu jógee ci Kazu Rajab dem ci maam Limaamu Laay ndox wër àddina ku ci xëy na nga génn ndox jour yi nag kenn ku ne jël ndox naan ci sëlmoo ko neen ña ngay jàkkaar loolu naan naa la sëlmoo naa la buñ leen ni ñu weq bu leen ñu gaañ bu ñu weq bu ñu gaañ te buñ pàdd kenn barki Sëriñ Fallu waaw ami na koy bàyyi loo si yokk soxla Fatou acca waxal siggil ta wax borom kuy nga siggil ta wax Sénégal Sénégal daal en tout cas dégg na la seen loxo ñun te ñu ngi leen di ñaanal tamit waaw ndax xam naa ni moom ndam bi bu neexee yàlla ak yeneen ci bi am naa ci waaw am naa ci xel ñaar bi waaw xel ñaar nga ci am nga wax de waaw xel ñaar dama ne Sénégal mooy gën suba woon soxna Adama yow laay day gën a suba bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak yërmande yow ban sax ngay jox Sénégal yi Sénégalais yi kanaa ku ci génne xëy na génne juróomi mbuus tàndarma génne ko sarax waaw ak 7 mbuus ndox ak 7 mbuus ndox waaw kay ñu génne ko sarax ak 7 mbuus soow ak 7 mbuus soow ñu génne ko sarax la parce que weex la ñu woote te bu ñu wootee weex woote wuñu histoire jàmm la ñu woote dëgg la kon bu ñu kenn dam bu ñu kenn rëq waaw te bu ñu kenn piis bu ñu kenn piis nañu jàkk xool te xam ne yàlla moo ñu teg loxo kenn mënu ci dara déggal li te yàlla boo tegee loxo da ngay dem doo ragal wallaay dëgg la te réew mi ñu toog nii kenn dàq ñoo seet ci Sénégal ñaay déggal li dañu lay seet ba tudd tur ñu la diw bokk internet yi soxna Adama mi insha allahu rabbi fës naa yéene jàkkaarloo moom comme ni ma koy defee maire bëgg fàllu waaw émission yu doy waar émission yu dee xaar lañu man ak moom insha allah rabbi di ngeen ma xaar bu soobee yàlla léegi bëgg fàllu tey ñu gis actualité bi du ñëw ba ñibbi te duñ la ko laaj muy ñi nga xamante ni mooy Binta mécanicien ak ñi ma àndaloon ci appartement ba lesbiennes yi ak borom ñaari tur yi man daal jigéen ñi loolu lan si jàngat yow man daal li ma jàngat te jàngat ko ci mooy dañ daan wax kéwal du tëb doom jëbët waaye léegi kéwal day tëb doom jëbët ndax mënumaa comprendre nit asgor da daan xool dëbbinu nday mu dëbb ci asgor da daan wax jomb naa wala jomb naa nga fekk ma ci lii wala jomb naa di def lii waaye xale yu ndaw bu ñu demee bay yor comportement góor du yoon man ngaa kenn du ni bul sol tubay kenn du ni bul sol t-shirt kenn du la ni bul sol chemise waaye jëbb ja foo toll yi wat sa bopp foo toll ku la ni jàkk di laam-laamee ba xam góor nga am jigéen nga ñaareel bi am fit bu njëkk loo xam ne ñemewuñ ko woon léegi xale yi dañ koo ñeme xale yu ndaw d'accord dëkk bi léegi da ngay gis séparation yi bari na kenn ku ne dem dëkk fenn yàgg sa njaboot waaye kilifa dafa war a am borom kër ci kër sax day am kilifa mais dafa ci am xale yoo xam ne ñàkk kilifa la kon sa jàngat mooy dañoo ñàkk kilifa dañoo ñàkk kilifa mais biiru nit yaa leen di féete kaw ku la liggéey dee bu la kenn liggéey lii nii nee naa la saabu bi mooy des tu càngaay keroog fekkoo ko fi waaye nee naa la soxna Xadi mooy social parce que li tax mooy loolu weex donc taamu hôpital Fann lii duma ko bàyyi dese naan gàllaaj ak comportement ma di ko def parce que man mii saabu boo ko xoolaan danga koy xool waaye danga naan est-ce que kii góor la wala jigéen moo tax comportement dafa baax ci doom ñaata mécanicien yu jigéen ñoo fi nekk te boo leen ne jàkk xam ne jigéen lañ man kër sëñ Seexu Naam sëñ Fàllu fii ci armeer yi mécanicien ya fa daan réparer Mercedes ay jigéen a nga ci waaye ba ma leen ne jàkk laa xam ne ñii ay jigéen lañ fekk sama oto papa Mercedes bi paan sama borom kër jóge Italie ñu àndandoo dem fi di ko fa defar ay jigéen laa fekk fii ci Liberté 6 ma fekk leen fi ci 2 voies yi mais dalay leer ni ñi ay jigéen lañ jigéen du góor lu góor du jigéen lu société bi ñu nekk sénégalais yëfi Sénégal la ñu xam góor na doon góor jigéen na doon jigéen mooy dëgg te jigéen moo gën a ñàkk sens góor parce que li tax yaay jur doom ëllëg yaay bëgg a jur doom ju baax te sa doom bu sañoon yaa fi gën ku sañoon sa yaay gën ci yaay yi mbaa dina mel ni yaay yëpp te doom ju baax nee naa la
nday dongu juru ko bàyyi ba ko jur rek juru ko doom ju baax doomi ñépp la ndax boo demee ci hôpital yi doom yu baax yi lay taxaw nga dem ci ñiy defari këyit boo fekkee doom ju baax mu taxaw la say ronkoñ day wadd waaye dalay leer ni sa doom nga jàkkaar lool ndax mais ma laaj la diggante góor jigéen ak lesbienne ban moo ci gën a araam lépp a araam lépp a araam manuma comprendre ngay jigéen di defanteeg sa boromum jigéen araam na dafa araam jigéen la la suñu borom def waroo defanteeg benn jigéen dara lu ñaaw bu dee góor tamit ngay ëlbati ko di calang-calangi di def ci suñu kilifa yu baax yi sax dañuy wax ni yenn yi sax waroo koo takk yenn takkaayu góor waru koo takk kon yokkuma yenn takkaay sax góor waru koo takk góor day def yëfi góor jigéen def yëfi jigéen ban suuf jamono lañ ne nit ki war ngaa xalaat ni àddina gi saxul kum neex nag dem ba yàgg boo tuubee suñu borom jéggal la ndax yàlla ku bari yërmande la te suñu borom dani wal xam ne garab naa bandi aadama te doomu aadama day mooy day tooñ suñu borom te malaaka mi jege yàlla du mooy kon xanaa yàllaa ñu bëgg suñu borom lu mu bind mais yow lii nii am si bind mécanicien yow bett na la wala bettu la ah bett na ma nag parce que foogoon naa ne xale bi boo ko xoolee da nga koy teg góor ba ne jigéen na def ci salon benn mu taxaw fii ni dañ koy takkal da ñuy def lu ne di ko defar keroog damaa kontaan ndax rafet gam rafet kon lii ma ko dégg lu ma bett la barki Sëriñ Fallu bett na ma ndax fa mu nekk muy gaynde nag di liggéey ci camion yi doon gaynde bett na ma barki Sëriñ Fallu bett na ma te séentuuma ko barki Sëriñ Saliou tey boo amoon loo xamante ni yaa ngi koy conseil ci mécanicien lan lay doon mu nekk ci lu baax liggéey bi jàmbaar ji mu doon mu nekk ci réparation bu difficile muy camion muy poids lourd doon lu rëy ci Sénégal ma bëgg mu defaraat comportement am na léttu na sëqal karawam na defar boppam doon jigéen na takki jaaro na def yëfi jigéen waaye boo demee ba kii sax di ñu di la xool di nattable yow loolu bu ko may nit ñi bañ di ko nattable bu ko may kenn duma ko may kenn ak sëñ Fallou am na solo mu mel ne temps bi jeex na tàkk tey lan ngay tàggatoo xanaa nag di leen ñaanal jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ndam suba ak jàmm di ñaan coupe bi ñëw Sénégal ci barke Seydina Mouhamed génne leen sarax yi sarax lu mënul amul saraxay dëgg lu waay man ci sarax na ko génne ndax Sénégal la te nee naa la doom yi bu ñu matalee ba toog yeneen doom day ñëw football bi kat xale yi fi mu ne njaq si la fépp lay suuse inde bi fépp lay suuse kon nañ ñaan jàmm nekk ci réew mi ñi nekk ci bërëb bu musiba yi yàlla ñi nga xam dañoo jubul suñu borom jubal leen te ñu jëm ñi feebar yàlla may leen wér ak wérle ci barke Seydina Mohamed yàlla def jàmm ci réew mi ci darajay Seydina Mohamed yàlla bëgg na Sénégal yàlla bëgg na doomu aadama nee naa la yàlla attewul ci jàpp ak julli ndax bëggul ngay jàpp ak julli yor sa kurus dem ci sëriñ di yéene nit lu bon yàlla attewul ci état lu nit amul na ko muñ fii dara metti fi lu wéradi ku dund ba déwén lekk ba déwén barke sëriñ Saliou am na solo lool noonu lañ leen di jaajëfale di leen jox dig daje ba beneen yoon di siyaar soxna Aïda Diallo borom togg àjjuma yi soxna Aïda Diallo baaxkat bi soxna Aïda Diallo ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér barke Serigne Béthio di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf